Assalamualaikum warahmatullah taala wabarakatuh. Mbokki internet yi tey ñu ngi ñëw beneen yoon dinañu indil secret bu am solo. Secret bi nag mu ngi jëm ci wàllu ubbeekaay bu am solo la. Ubbeekaay boo xam ne boo toogee sentir ne dëkk bi neexul wala nga sentir ne sa yaram naqadina wala am na lu ci gëj a dugg sa loxo maa leen di baaxee secret bi ngeen def ko ndax am na solo lool. waaw kon ñu bañ a guddal rek ñu dem directement ci secret bi. lii ngeen di gis nii moom la ñuy wax xay. lii mooy garab bu xay nag day xaw a day xonq waaye nag sama xay bi dafay xaw a yàgg loolu moo tax lii lañuy wax ndimbali xay. lii dafa nekk mbir moo xam ne mbir mu am solo la ci wàllu wërsëg ci wàllu fatu ubbeeku. boo toogee rek santi ne bés bi neexut wala fan yi kat dëkk bi dëgër na naqadina maa leen di digal ngeen def lii. ni ngeen koy jëfandikoo mooy bu leen neexee yéenay xool bët bu set ngeen koy def wala mën nga koo def tamit ci siwo bu bari di ko sangoo bët bu set boo xëyee. ni ñu koy jëfandikoo nag mooy dangay jël ci xay gi nga jël def sa ndabu càngat comme nii jël ci xay gi def. soo paree ci xay bi nga jël ci ndimbali bi nga def ci biir boo defee ba mu jeex sama xorom gi nag moom réer waaye day ànd ak xorom ngeen def ci tuuti xorom rek jël ndox mi def ci biir gis ngeen nii bi ngeen ko defee nii bët bu set mën na ngeen di ci sangu bët bu set. nga xam ne du am jot di ko defar bët bu set ndax temps bi mun na di ko def ci siwoor bu mag chaque jour bu xëyee di ci sangu. dégg ngeen secret baa ngi noonu macha allah ñu ngi leen di ñaan bu ngeen ko jëfandikoo yal na yàlla defal leen ci tawféex defal leen ci taysiir defal leen ci ubbeekaay bu yaatu ndax lii nii secret bu am solo la te jarabu neen ko te gis neen ci ay résultats kon ñu ngi leen koy baaxee suñu mbokk internet yi di leen di ñaan ngeen abonné partage vidéo yi te itam di aimer vidéo yi ndax loolu moo ñu gën a encourager ci liggéey bi ndaxte aimer yi ngeen koy aimer ak commentaire yi ngeen di def dinañu gën a tax di ñu gën a may confiance bépp secret boo xam ne am leen ko rek incha allah rabbi indil leen ko. kon ñu ngi yéeme ni fii bis ni ki tey di leen di ñaanal yàlla di leen baalu àq ci julli gi di leen baal àq di ñaan yàlla boole ñu baal yàlla defal ñu njub dafa ñu tawfeex dafa ñu taysiir làq ñu fu yàq yeggul ñëpp incha allahu taala kon ñu ngi yem fii ba beneen yoon incha allah.